dalee na jàmm tey mboolem journaux yi nekk si biir réew mi Mary Teuw Niane lañ xëy ne dàng sa xët wu njëkk wa boole ko kàddu yam yëkkati dem ba muy tekki ndombol tànkam info tribune yéenekaay bés bi le jour las yéenekaay ba si vox populi ñëpp sa lañ dikk info yéenekaay nañu Mary Teuw Niane delloo na lengeen njiit réew Macky Sall di waaw tribune yéenekaay dëggal xibaar boobee sa xët wu njëkk ba di ñu xamal ne Mary Teuw Niane moomee àndul si troisième mandat bi de déedéet daf koy xeex bés bi le jour nañu Mary Teuw Niane moomee kay ab opposant la woon si régime Macky Sall bi de mar day taane déedéet kay dama ne gannaaw ba mu tekkiwee ndombol tànkam moom Mary Teuw Niane moo ngay woo gaay ngir ñu votel yeewi askan wi de waaw garam place nañu moom Mary Teuw Niane kay fekk na yeewi askan wi de déedéet kay sa jamono joojee Benno Bokk Yaakaar foofee sa Ndar géej di Saint-Louis bu doon ñaari tànk lañ fa am jamono jii nii benn lañ fa dese de mar day taane dama ne Mansour Faye moo fa des laas yéene kaay nañu campagne élection législative yooyee ñoo ngi si dernier virage bi de daj dëj bu maa la ko wax réew mi yéene kaay nañu coalition yeewi askan wi ak coalition wàllu Sénégal ñoom tundung ñoo fi opposition kàddu yooyee Ousmane Sonko yëkkati woon dëggalaat na ko de waaw njiital Pastef ne aar Sénégal ak yeneen coalition yi Macky Sall moo leen taxawal laa ilaaha illallah Cheikh Abdou Bara dolli si lii yéen kaay ne gis nga loolee dëgg la de waaw Cheikh Abdou Bara ne gis nga Macky Sall dafa taxawal ay liste parallèle déedéet kay Ousmane Sonko si Vox Populi ne gis nga kàddu yooyee dafa neexul a dégg rek waaye mbir ma dëgg la de waaw Sonko ne certains ne veulent pas entendre cela mais il faut savoir encaisser et souffrir laa ilaaha illallah kon na ngeen lanc rek daal di noppi déedéet kay sa jamono joojee Pape Djibril Fall si 24 heures yéen kaay tontu na de tontu du forox journaliste bi ne Ousmane Sonko moomee loolee muy wax dafay wax lu ko neex rek waaw sa jamono joojee Walf Quotidien nañu campagne électorale boobee ñi nga xam ne ay défenseur Macky Sall lañ seen pataaral googee moom lu mu looloo jara laaj nag l'observateur nañu xanaa Youssou Ndour ngeen di waxal moom Youssou Ndour moomee ñàkk a teewam si campagne boobee dimbale gi mu doon dimbale njiit réew Macky Sall ba si teewaayam bi foofee Saraba Youssou Ndour loolee yëpp bejj na ko waa l'observateur de waaw sa jamono joojee le mandat nañu caravane Mimi Touré bi keroog foofee sa Thiès ñaari gaar Aline Sarr réussir na mobilisation mam bi waaw dama ne démb kay foo sànni mbàttu mu tàgg Aline maa la ko wax grand place nañu Thiès ñaari gaar Pout Kër Moussa Tasset Diobass Diender ba si Thiénaba ñooñee ñëpp Aline Sarr la ñuy votel de waaw beneenub Aliou moom Lébu Ndooy maa la ko wax évidence yéen kaay nañu diggante mag Bougane Gueye Dany mbir ma neexatul de mar day taane tribune yéen kaay nañu Bougane Gueye Dany kay moo ngay dox sa kaw Aliou Ndooy de waaw dama ne Bougane Gueye Dany nee na dafay campagne opposition boobee alerte quotidien nañu moom Mimi Touré moomee est-ce que narul nekk première jigéen buy jiite assemblée nationale looloo jara laaj nag enquête yéen kaay nañu en tout cas jigéen ñi néew nañ si législative bi de mar day taane déedéet kay dama ne jigéen ñooñee seenug lim kay dafa néew lool les femmes marginalisées maa la ko wax Sénégal lu muy yaatu yëpp ñaari jigéen kese ñoo fii tête de liste nationale de déedéet kay tête de liste départementale bu Kaolack di Pape Demba Bitèye ak maire bu Kaolack boobee di Serigne Mboup ñoom ñaar jamono jii nii neexoo nañ de waaw dama ne gaayaa ngay booloo laas yéene kaay nañu foofee sa Medina de démb mitingu Benno Bokk Yaakaar ba musiba mbaaba kumba la mujjee de mar day taan dama ne sargal boobee kay ay jàppal bàyyi la mujjee de waaw dama ne jàppante bu metti moo amoon si diggante militant Seydi Gueye yooyu ak Bamba Fall déedéet kay Omar Sy di tête de liste bu yeewu askan wi génn na aw yat de waaw ñu waroon koo gis kenn gisu ko kenn déggu ko itam moom Omar Sy wax na de Omar Sy nee na gis nga campagne boobee moo ngi koy def foofee sa Linguère de déedéet kay Omar Sy ne gis nga mobilisation yooyu nga xam ne Ousmane Sonko moo koy def nag loolee ku koy xaar mu def ko loola mënu ko de déedéet Abdourahmane Diouf si Les Échos yéen kaay ne gis nga ñooñe nga xam ne ñoo ànd ak waa yeewu askan wi xam nañ ne dañuy kàcc de mar day taane la ilaha illallah Abdourahmane ne kay ñi nga xam ne sax dañ leen di déglu xam nañ ne ñooñee dañuy kàcc de mar day taane Le Quotidien nañu waa seen grève boobee ñu bëggoon a def mbir ma antuwul de daal la ji waaw dama ne ñetti syndicat yoo xam ne kay dañoo bañ de nee nañ duñ grève laas yéen kaay nañu inondation yi am foofee sa Kër Massar waa gox boobee jóg nañ de daal dañuy jóg wàcc sa mbett ma becc seenu naqar nee nañ liggéey yooyee dañ koo war a sottal de te muy dëgg inondation yooyee Vox Populi nañu foofee sa Kunun benn paa moo fa ñàkk bakkanam de mar day taane gannaaw ndox mu doon as courant daal di koy maas mu ñàkk bakkanam enquête yéen kaay xëy di ñu nettali mbir mu doy waar nañu benn mineur boo xam ne gannaaw ba yaayam gaañuwee takkaay yaak yeneen yu ni mel moo di baax yooyee moom la daal dina coppet de sàcc ko maa la ko wax réew mi yéen kaay xëy di ñu nettali mbir mu doy waar nañu benn élève daal moo jël takkaayu papa mi toll woon si 40 millions daal di koy jaaye 900 000 francs maanaam benn million bu manqué ñaar fukki junni